zaman bi ñuy dundu ak yonent bobu ñuy xey ak bëggel bi ñu am ci mom motax bay ñass baxé ñu lool mu né pays mo gis ci pays bi pays waxé wu lamagnam lamagnu morom ngay waxé moto yonent bi bi ñëw né yalla ma yoni waxé lamagnu yalla chaque jallo indi tariqa indi askar waxé lamagnu sayyidina muhammad né man yonent bi moma jox sama tariqa kon ala ko la yonent bobu ñun waxu ñu yonent bu ñu tuddu ta buñ ko gis
waxu yonent bu ñuy bëgg tamit jokkon mom waxu yonent bo xamne dañ koy xam ci jàng sira yag na ko nañ bayyi sira bi top borom sira nañ bayyi sira bi top borom sira sira bi ko ko topé lu mu yag yag ta xam borom sira bi reer la borom sira waye bo xamé borom sira bi fi nga tok ngay tok jërum sira bi jëm borom sira ñi gam ñu bari dañ xam sira bi rek motax ñu nekk ci sira bi rek waye saxal ci borom sira boko xamé rek la bolé kon ko buñu ko yalla maye ko mo di suñu ko sant yalla lool moy besu kay bi fu nekk ci aduna bi ñu joggé fa tak yi tay fu nekk ci alam bi ñu joggé fa tak sey yitté tak sey soxla tak sey liggé ñu dajé ci borom bi kon loolu azar bu ndaw sang bi day wax né ko xam lo xam né mo la taxal ci fi nga joggé ñew may tax nekkal ci loolu mo la ñu nañ ne ci li motax ñu ñew timis té ñu ci ba sidé la bëgg amul nelaw amul taw amul ari amul nelaw amul taw amul ari xalé nak ñoo ñoo dakk fu ñu tank ñam baal may tay xalé ñoo ñoo dakk fu ñu tank waye moom ci digi xaje bëré bëri dem dal ci waye nak nañ faraa rek ñëriñ ñëpp ko ma kon ala kulli hal sëriñ bi yobal ko won nañu kàtt boo xam ne nañ ko wax mu ne mu ne dëkk bi bu tiyé ngeureum di gëreum wa dëkk bi bu wëré ba paré bu xam ci loxol kan la ko wara tek ndax dëkk bi yëg yeyoon nañ kenn ku nekk mu teg ci ngeureum la la gëreul man la dëkk waaye mu ne ci buntu boobu nag mu xool gis na kenn ku ci nekk li yonent bi wax ne al aqrabu awla ki gën a jege moo gën a yey mu ne kan moo gën a jege gëreum wa dëkk bi mu ne mooy borom dëkk bi motax nee na nañ jël micro bi ñu jox ko borom dëkk bi muy Seydi Ousmane Saxo mu wax ci buru dëkk bi gëreum